C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. dëdd woon na dakut te yoon na mokk daraam du sikku fadaam asan njaay tabla bu teddoon bu xiru tëmën gën lewen na baaxoon moom sëñ asan njaay du kaf du caaxaan du raa du yaataan safaanakum neen daw na asan njaay du yoon te bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman lam yuxlaq misluha bika lam yabdu mislu al-Mustafa Muhammadi siran wa jaran fil baraya samadi madalana al-islami wal kufra ma'a wa bi nasi'ati li kulli shama'a ma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam barke ak sëñ Daaru waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen balo ak baax di leen balaq di jiital ci siyaare bi Serigne Moustapha moom sëñ Mbacke Faty-Sylla mi nga xam ne tey mooy kilifa kër gi ak Serigne Cheikh tuddee sëñ Amdi Kan ak sëñ Daam danañ mën a yóbbaale ñëpp ak Baye Abdou Sylla mi ñi ngi siyaare bokk yëpp di leen balu ak di am mbégte mu rëy nag ci suñu bis bii nga xam ne mooy màggalu sëñ Daaru nga xam ne murid daanaka mën naa ne adduna bépp ci moo na ci ñee ndax kër goo dem lu mat fukki màggal nga fa fii nag yàlla dimbali na leen genn màggal lañ am muy gii muy màggalu sëñ Daaru doom yeeg sët yeeg ñëpp ci màggal gi bu jàllee rek jeex na buñ ko defatee déwén la loolu rek mooy bi gën a am solo te yàlla dimbali nu waa Daaru Njaay bañ def ko kon ñu ngi gën a sant sëñ Daaru Asan Njaay ak njabootam gi mu fi bàyyi woon ndax na ko woykat ba waxee rek ku yar sa ñooñ ci diine ak njub ak taalibe boo demee liggéey ba day continuer ba tey jii loolu moo xew fii Daaru Njaay kenn ku ci nekk war nga bépp murit bu ne war naa jéem a roy ci waa Daaru Njaay màggal yii ni mu bare ak jamono ji ak yitte yi ni mu xate ak jamono bi ni coono yi bare ñoom seen màggal genn lay doon fii lañ koy defee bu jàllee déwénati lay doon ñëpp it ci lañ leen di fasaale sëñ Daaroog doom yaak sët yaak ñëpp ña nekk barsàq kon yàlla na leen yàlla jotale ci yool bi ñi koy woote sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo toog tey ci xalifa gi di xalifa sëñ Daaru Asan Ndiaye ñi ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi di ñaanalit njaboot gi ñëpp ñu nit ñu ngi ñaan sàkku ñaan ci sëñ Moustapha mii su ngeen ñaanalal nu ko mu yàgg fi lool ba liggéey bi mu tegu ci loxoom mu yóbbu ko foo xam ne dana kawe njort te ànd koog moom kon daal sëñ bi màggal gi noonu rek la demee jàng alxuraan jàng xasida bernde saafonte ñaanalante ñaan ba jant bi sooñu ñaanante ba déwénati loolu mooy màggalu Daaru Njaay kon sëñ bi noonu rek la demee. dem ko bëggoon na la ko amee Daaru Njaay benn bopp la mboolem li Daaru Njaay moo ëmb juróom-ñaari njare yi ngay di dégg ci adduna bi Daaru Njaay ko ëmb waaye ni ngeen xam ne juróom-ñaari njare yooyu taalibe yeeg ak soppe yeeg lépp benn baat la yor ki yor baatu kër sëñ Daaru moo yor baat bii ñëpp bu nee jóg leen ñu jóg bu nee toog leen ñu toog loolu rek moo am fii nga ñëw nag di fi laajte mbirum magal gi ci kër sëñ Mbacke Faty-Sylla kër sëñ Mbacke Faty-Sylla moom si naa Babacar Sadikh mi nga xam ne mooy wajuram moom moo ko tàggatal boppam moo ko tàggat ndax moo ko jël jox ko rakkam di ñu wax sëñ Ousmane yor ko ba delloo ko mu ne ko tëgg ko waaye dinaa ko couleur ba mu ko couleur ba mu mel la ko gënal la ko yabal Daaru Rahmaan mu nekkal ko fa lu fa war a def na ko fa ba liggéey mat mu ñibbi ñi nga fi wuutu it tànk yooyu nga xam ne ñoom lañ fa nekkee woon moom la fa nekk woon ñoom itam loona nañ fa nekk
nekkee topp wii ci ndigal te duñ def lu ñu tere loolu rek la taalibe yi nga xam ne ñoo leen topp it ci loolu lañ leen di yar loolu rek la loolu mooy Darou Ndiaye mooy kër Sëñ Mbàkke Faty nag moom da cee nekk ab dog boo xam ne mën nañ ko tudd royukaay ndax ki nga xam ne mooy Serigne Ibra Jëmb mi nga xam ne moo yor kaddu Darou Ndiaye day la wax dafa ne man day waa kër Sëñ Mbàkke Faty la yéem naa leen ndax ñoom defuñu seen bopp ay sëriñ ay donga lañ def seen bopp fu ñu daje bu am ak liggéey bu am ñooy gën a soofee donga yi ñoo leen di gën a nangoo sonn ñoo leen di gën a soofee loolu nag moom xam naa pàggu téefuk Sëñ Mbàkke la loolu rek la loolu nag moom lu nu xam la ndax Sëñ Mbàkke moom fa taaraka laaw wax naa fii tey ne Sëñ Mbàkke il faut suñu borom wane ko ndax li ko def mooy ni mu am woon ci boppam da koo nangut woon a génnee waaye nag ba mu daataan dem am na luñ ci feeñal tëkku pontu ja war nañ ko àddina bépp ba nga xam ne kii ci dëgg la ne léegi it day ji ci kër ni fi seen Darou bi it dongay laxasaay yi nga xam ne moom lañ yar génnee nañ fi wane nañ fi noo xam ne ni xam nañ ne Sëñ Mbàkke mooy ki jara moom naxu leen Sëñ Mbàkke naxu leen xam nañ ne Sëñ Mbàkke moom naxu leen yar na leen ci dëgg ba làggi nañ ci ba saa su ne seen yite bépp foofu lañ ko jëme loolu rek la moo wax bi moom daanaka moom wax du jeex loolu daal moom rek lañ ci mën a sànni asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg a tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.